Aladji Bassa Aladji Bar da mel ni mangi fofu de barbal bar bari na ciow ni lu tudati bar da war tour keur gi wax xagn xagnat nan kay xagn xagnat nan kay president da wonati president bu xagn xagnat xagnat dem zone ñoo mara ni te dimi ko yow suba nak man lay joni sidiki debat man la baye le clarisse makoy waxtane diko yak le clarisse nak amna chambre amna toilette dañuy loué sax demi chambre man ci simi di kawa ba pare may dama lu walé ci inshallah taala ci sidiki bi a dande ndo gudul jeex ci katmi yalla mais ko ni sa do wali 75 may wali 4 mais wali ñu gune tay mais président comme que son excellence fatou na ci 16h ni ma tay dama gëna xagn xagn xagnat dugg 7e fatuna dafa sedd humidité président dafa xam tan bob bi da gawa metti bi wess du genn ken du mom l'international sama waji nuy te 10000 euros xagn xagn xagna clarisse gardien yi lañ fa bayyi sécurité yi lañ ko jëral ñom ciar no gaña ga char lu xew clarisse clarisse hôtel gardien yi la a demain inshallah a dandendo